Ousmane Sonko affaire Adji Sarr dafa war a dem ñu leeral ko loolu mooy yoon mais mënoo ñël benn bande affaire Adji Sarr kay Ousmane Sonko pare na pour ñaata. waaw moom laa la wax rek c'est-à-dire lu ci am nañ xam ni ñooñu ñëpp ay sénégalais lañ yoo xam ne dañoo jël. mais nee na moom bu déposé candidature bu ñu ko woowee du wuy ji. xam nga loolu lépp moo dul yoon dama ni bari na gars yuy làkkatoo ay candidat wuti parti jubadi rek yàqati nañ politique bépp léegi daal ku ci jubadi wala nga xam ne def ko sa ngombe nga ni daa dem créer parti ëllëg buñ ma bëggee jàpp ma ni victime politique laa dañ maa bëgg a nangam mais lan lañ bàyyi loolu mënuñoo nax nu mu tëtti askan wi ay na nit ñi génn dee taal ay osaay jàmbur yàq ay réew yàq bëgg a taal réew mi loolu Sénégal duñ ko nangu ñoom moomuñu nit ñi Ousmane Sonko fa mu jànge la nit ñi jàngee fi mu jaar fi la nit ñi jaar fi nit ñi jaar sax a gën fi mu jaar mais daa bëgg ñu àtte ko jamono ji. waaw dama ni moom du tàmm fuñ koy àttee fuñ ko dul àttee Ousmane Sonko ba mu defee ak garaawaaleem ba pare nu mu tëdd mën naa taxaw naan nañ ma àtte tey nañ ma àtte suba ña dee 14 personnes yi ci dee seen yoon nekku ci. mais état ko war a leeral 14 personnes. mais dama ni mais ku ne xam na ni kan ñoo génne nit ñi moom moo def appel na nit ñi génn ay leneen rax ci ñu nar a taar réew mi ba nit ñi dee ci kan mooy responsable ku dul moom. état moo ni na nit ñi génn. mais na état na ubbi enquête rek. dama ni état moo ni na nit ñi génn. état ni waxul ne nit ñi génn moom moo ne nañ nit ñi génn comme niñ ko xalaat ci affaire Barthélémy Dias bi nii est-ce que nit ñi dañoo war a génn ñu leen di rey comme ñoom nit ñi yor seen i bakkan xale yi war a jàng day étudiant ñii di ay liggéey war a yor seen i waajur war a taxawal réew mi ëllëg da nga topp ay samba booy yoo xamante ni dañoo nekk ci benn sommet de état di ay complot wuyu yoo xamante ni nii bu ñu waxee rek ñu na xale yi génn nu mu tëddi pour défendre bi comme lan ñu leen génn pour défendre leen pour dee 14 personnes yooyu nu mu tëddi génn àdduna nu mu tëddi anañu seen i mbokk ñàkk Ndiaga Diouf mi tey anamu Barthélémy Dias mi ngi naan nu mu tëddi am nervi la traité na ko tey démb lu ko neex te mën nga tëdd àllaaxira donc bu ñu fottoo nit ñi donc il faut que ñoom ñu xam ñoom jan sénégalais la ñuy waxal sénégalais léegi dañoo changé nit ñi xam nañ lan moo xew xam nañ ni ñoom c'est un groupe de bandits bëgg a taal réew mi Barthélémy Dias mënut a nekk ci réew mi di doomu Sampal Dias ni nu mu tëddi xaw ma ab portugais la xaw ma lu mu ni moom la jënoo nit ñi ci réew mi doo sëtub Lat Joor doo sëtub kenn bëgg a jàpp Sénégal comme ab si ay siphon di leen fontoo yor say fetal di fetal nekk mel ni ku nekk Rwanda wala nu mu tëddi ci yenn pays guerre yu mag yooyu def sama comme kaboy donc buñ fontoo nit ñi nañu fekk jël réew mi ñu teg ko ci yoon ku def loolu yoon ñu teg léegi li fi amoon mois de mars nag ba du fi amaat. mais xam nga li fi amoon mois de mars mooy li ma la wax rek yàlla ñu suturaal réew mi dañ ko war a sécuriser ñun réew mi dafa am pétrole ak gaz am yenn pays la bi international yu ñu wër yoo xam ne il faut que ñu téye ci ay ñoom Ousmane Sonko ñii nga xam ne kenn nekkul si kenn xamul lu nekk seen ginnaaw pour bëgg a taal réew mi parce que xaalis bi ñu yor di ko doxee ka di ko campagne kan moo leen di financé donc il faut que ñun sénégalais yi ñu xam ñi ci xel affaire taal réew mi ak ñun ñëpp de seen yoon nekku ci. donc ñooñu ban avantage la ñu am pour taal réew mi. xam nga dama laa wax ni la mënuñoo dama laa réew daal fu mu amee pétrole ak gaz am yenn intérêt yu commencé am nit ñi ñoo ko war a sécuriser parce que ñoom am na ci ñoom seen intérêt personnel jaral na leen nu mu tuddati ñu taal réew mi Ousmane Sonko am fonctionnaire la woon bu nekk impôt li tax mu démissionné impôt. am fonctionnaire boo xam ne yow dañ ko dàq mais lam def ñoo tax ñu dàq ko. nekk nu mu tëdd ci benn service boo xamante ni secret état fa ne di wax lu la neex di def lu la neex. ay luubal la wax di wax ay luubal moom mooy def ay luubal bu ko nit defee am na foo ko war a mën a jaarale ba luubal yooyu teg nu mu tëdd mais mënoo nekk ci benn service boo xam ne chaque jour yow nga gën def conférence de presse tiiñal ñooñu jiiñ leen ak sàcc yow may wax noonu juboo bay traité nit ñi loolu il faut que ñu changer. c'est-à-dire bañ ko dàqee ba léegi Ousmane Sonko bañ ko dàqee dañoo xamul li xew man biñ ma dàqee tey laa gën a dund ab fonctionnaire buñ dàq muy tey laa gën a dund li muy dundee fan la ko jëlee kan a nekk ci ginnaaw ña la koy financé est-ce que dañuy bàyyi réew mi ay gone yoo xamante ni nii li Senghor daj ak wal jooja Njaay ay ñuy xeex ba Sénégal am indépendance réew mi tegu ci yoon ñu fekk nit koo xamante ni un retour defaloo réew mi dara ñu bàyyi la nga taal réew mi nit ñi duñ nangu loolu.